te dinaa ci joxe benn misaal rek ndax lu sori la ci man lu tooyal sama xol la mooy gàtt gii nekk sama gannaaw. Naby Vision. kii mbokk yi li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man gis ngeen gàtt gii ni mu mel ni mu rafete gis ngeen ni mu toll. kii sëñ Cheikh Saliou Mbacke yal na ko yàlla yokk wér-gu-yaram yal na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg yal na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn moo ma jagleel gàtt bii keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam dala koo jagleel waaye gàttuk barkeelu la. Naby Vision. te mu defoon ko nii daaw duguleet ma ne ko loolu de neex na ma lool waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jël si ko ma yónnee oto mu jël si ko mu ne ma déedéet moo koy dawal moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man muy gàtt gi nga xam ne moom la ñu fas yéene barkeloo rek ni ko sëñ bi waxee. nii mu ko defee du gulleet wax naa ko ndax defaat na ko keroog bañ may agressé ci corniche ba tax ma mujj nekk ci hôpital tëdd fa ay fan doon faju. Naby Vision. dafa yónni sëñ Abou jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon. ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñëpp gis ngeen génn Seydina Ousmane Sonko bi démb ci guddi wax na nag wax ji bëri na kot lool sax. Les experts en communication ils ont de quoi traiter des sujets jusqu'à la fin même du mois te duñ ko jeexal. man nag li ma ci souligner dafa bëri lool mooy bu njëkk li mu wone xar mi nga xam ne suñu sang bi suñu sëriñ bi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu sëriñ Salif Mbacke jox Naby Vision. mu doon mbir moo xam ne nee na dugguleet mu am lu mu message bu mu jàllale digganteem ak ñi nga xam ne mooy yoonu murid ak digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale yeeyaay nee na dañ koy jàppale yeeyaay te saa su nekk ñuy xëy di dal ci yoonu murid ku ci mel ni Al Capacino bi nga xam ne moom mooy kees foofu ak beneen Al Capacino bi nga xam ne moom la ñu woowee jiji du wax ci moom ndax mag mu réew la. kees foofu nag bu yàggul dara dama ko gis mu publier benn photo Fatou Sankharé lañ koy wax, benn malien bu dem Guinée di fa dëbb daajub taabulam teg ko ci suufu géej bi lalab sa jaadaam ci kaw ne day julli. kees foofu publier ko ne kii di bu dikkee Sénégal dana bëri ay taalibe. Naby Vision. mu mel ni dafa bëgg a weddi jëfi Ahmadil Hamidina Ahmad Rawsi mi julli woon ci kaw géej bi. ma koy xamal ne ko France la nekk na dem IFAN bu France, archive bu France, mu xool la tubaab yi wax ci Maam Dame Mbacke te mu bàyyi naafeq bi ak jaxase gi muy jaxase. yaakaar naa Fatou Sankharé bu doon dafa bëgg a roy Sëñ Tuubaa rek maamam bi nga xam ne mooy Samori Touré ku ne dégg na Sëriñ Tuubaa di nettali moo ko jullee bañ ko tàbbalee ci ca fuur ba sëriñ bi de nee na yuuxu ba Samori Touré yuuxu woon nee na jàpp na ne sax waa Sénégal dégg nañ ko ndax foor. dama bëgg ñu xam ne Maam Dame Mbacke du morom Sëriñ Tuubaa du morom yàlla mi nga xam ne moo jurul kenn juru ko. Naby Vision. di kenn moo jël Sëriñ Tuubaa def ko muy kenn amul morom. ñun bu ñu naan Sëriñ Tuubaa amul morom foofu la ñuy waxee nañu xoolaat bu baax a baax
mënuñoo yàqal nag Ousmane Sonko digganteem ak murit yi. man mi waa kër Serigne Saliou laa diggante Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou ak Ousmane Sonko dama koo xam bu baax a baax a baax ku dem ba Serigne Cheikh ne la dama laa def ni sama doomi bopp yi ku ne xam na Serigne Cheikh amul jot yenn yi ci jumaa yi la nekk di tabax néegu yàlla yi ba noppi di bay di dundee di jàng di jàngale ne ci daara yi kooku ku mu def ni doomam rek am na fu mu la teg ci wàllu baatin ak ci wàllu saayir. beneen bi Ousmane Sonko dafa wax ak Naby Vision. nit ñu bari lu jëm ci ak mbaax def lu baax mu mel ni junj na ko sax yéene sa morom lu baax safaan bu noppi nag nga ne yow da ngay wëlbatiku di def lu baax. gis nañu Alburi dem na aji ji mook soxnaam loolu nag mu doon mbir mu xaw a safaanoo ndax bu fekkente ne lu baax nga bëggal réew mi moom da ngay tàmbalee ci def lu baax. man nag dañ maa jox benn secret tey ci fajar ndax man dama koy ñaanal ma bëggoon ko partager ak sama mbokki jàngkatu xaside yi duruskat yi. Sëñ Tuubaa dafa am xaside gum bind mi ngi ko tëggee Naby Vision. ci aaye bii nga xam ne moo nekk ci suratul Baqara mooy laysal birru an tawallaw wujuhum bayna al mashriqi wal maghribi walakinna al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina ila akhir surati. xaside gu mën a xeex nee nañ ma nañ ko koy jàngal di ko yéene. du ma mën a sori nag ci secret xasida gi waaye duruskat yi xam nañu ko bu baax a baax. maa ngi bay lu bëree bëri ci lu ma mën a jukki ci communication Seydina Ousmane bi waaye yii daf ma ñor lool ma wax ko ndax dafa bëri ay yàqkat yoo xam ne yoonu murit neexu leen te politique ak diine dafa jotewul dara. murit yi ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko ko ñeneen ñi sax kon da ngeen di jàppan da ngeen di yàq Naby Vision. wala da ngeen di defar Ousmane Sonko te fekk da ngeen koy yàqal bàyyi leen li ngeen di def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.